alxuraan xam nga mënatu ko woon. xam nga doy na ci jàngal Cerno jàngal ñeneen ñu mel ni moom Bàmbaa ko jàngal alxuraan ak xam-xam jàng ak liggéey la boole ba am ndam. sëñ Tuuba diiru fanweeri at yi fi baam yi mu nekk ak baayam sëñ Mor Anta Sali jàng ak jàngale doo nga nekkoon biram loolu it ba tey benn naar wax na ko. comme Sénégal moom loo wax yéene ko wax ñuy lijjanti ay kii. waaye man la ma la wax dinaa la jéem a wax fa mu nekk. dana ci baax. source bi. waaw journaliste sax noonu la ñuy def. source bi daa am solo. am naar bi dana ko ñeent ci nga teel a adapté wu. ala arba'in addamanta fi samani siba ala al ilm wa taalim wa zuhdi wa nus jàng ak jàngale dëddu adduna ak jaamu yàlla. fanweeri at yu mu nekk ak baayam. mës a taxaw du taxawal dara loolu la sëñ Bachir wax. mës a nangoo am daara wala dara. maanaam mës a am yenn activité yu muy ne. lu may ne ci ron baayam di jàngale ci daara sëñ Mor Anta Sali. macha allah ak di bind alquran. nga xam ne daan bind ay kaamil léegi-léegi bu ko wecc ko wala ca bàyyi ko mu jàppale ko way juróom wuutu bàyyam ci daara ji di jàngale ba mën a jàngaleem googu taxoon na ba am na téere xam-xam yoo xam ne ci biir daara sëñ Mor Anta Sali la ko sëñ Tuubaa taalif ba sëñ bi di ko jàngal ay doomam sëñ Mbàkke Mor Anta Sali di ko jàngal ay doomam sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ku ne xam na ne moom la ko waykat ba waxoon ne ko bahrul ulumi namiril ma'i mawruda géeju xam-xam la woon waaye sëñ Tuubaa alxuraan la daan jàngale moom la ba mu nekkee Pataar loolu la doon jàngale. ba mu nekkee Mbàkke Kajoor ci daaray baayam moom la doon jàngale ba man nga ne 1300 war a doon 1881 wala 82 baayam wàcc ab liggéey mu wuutu ko ci daara ji at ak nangam. xëy na jot ndigalul nag moom mënatu a toog di jàngale. xam nga loolu ordre la. yonent bee ko feeñu. na ko rabbi ashabaka bil himma wala turabbihim bi dars faqat léegi nag bu lu yamante ci jàngale léegi essentiel tuxool ci xaalu tadris jëm ci xaalu tarqiya tuxool ci jàngale di yare mu jël daara ji wut ñu mu fa teg maam Cerno da doon jàngale alxuraan sëñ Mbàkke Buso da doon jàngale xam-xam sëñ Daam Abdourahmane loolu da doon jàngale alxuraan mu tànn kàngam yoo xam ne ku ci ne yaa ko wuutu lam doon wax ne dañoo def ne damaa fay taalu jàngu yi waaye damaa taalaat yokku taali jàngu yi kon loolu moo nekkoon mbir moom sëñ Tuubaa doon wax. waaw sëñ Gana dafa am lu am solo lu mu wax ñun dañuy ñëw ci jigéen ñi ndax mi ngi doon wax jigéen ñi ak alxuraan ak ni ko sëñ bu mag bi fonkee woon. yaakaar naa ne njabootam bu jigéen ji sax suñ ko daan siyaaree alxuraan lañ ko daan siyaaree. ndax for nañu si mag ñi ñu ne soxna May Kabir. ba mu koy siyaaree si fukki at ak benn. kaamilu alxuraan bu bindee ci loxoom la ko siyaaree te terewul woon itam mënoon na liggéeyu jigéen ndax su daan amay gan moo ko daan tegal cere ga nga xamante ne moom la gan ya doon xewloo kon loolu yaakaar naa ne lu am solo la itam ñu baaxee ko suñu mbokk jigéen ñi sëñ Gana waaye itam am na loo xamante ne ñu ngi koy wax sëñ bu mag bi ak alxuraan waaye sëñ bu mag bi digganteem ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. waaw loolu moom waaw ku ba soxna May moomu nga wax léegi dafa am lu mu defal sëñ bi lu ko neex Cheikh Sidiye doomam dafa mës a bind kaamilu alxuraan doomam jigéen woon ko sëñ bi loolu ne ci xolu sëñ bi nag ndax li mu doon jigéen mën a bind loolu mu sax ci xolam soxna May muuna mii moom lañ dénkoon sëñ Modou Habib mooy way jur sëñ Moustapha May moom it mu bind kaamil bi mu ko jébbalee sëñ bi am gani Cheikh Sidi yi fa ñëwoon sëñ bi wut ab gàtt jox ko soxna May na ko def cere ku ko jàppale wutoon ca kaamil ba nag bu mu ko jàppale ci cere ji mu soq ko lay ko def ko cere joo xam ne cere taalaale ju baax bi mu noppee sëñ bi woon kaamil bi gan ñi ne leen nag kaamil bii may muuna mi moo ko bind kon de sama naqar woon ca kaamilu doomi Sidi ja faju na tey waaye nag cere jiit moo ko togg ndax kooko mën na cere mën na kaamil mën na cere waaw macha allah te soxna May moom pour nga dégg ko rek xoolal ni mu mën a wayee moo ñu dugal ci li nga laaj dafa wax ne ama isa jahilta cheikhuna al baki bu fekkee da ngaa réere sëñ Tuubaa ñu lay laaj kan mooy sëñ Tuubaa xamoo ko nee na mooy fa innahu waarisu ahmadul makki soxna May nee na dëgg-dëgg sëñ Tuubaa mooy ku donn rasulullah gis nga sëñ Tuubaa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul benn dara lu ci des léppi sëñ bi léppi rasulullah sëñ Tuubaa dafa wax yonent bi ci lu gàtt loo mën a dégg rek antal karimu nit ñi miin nañ ko jàng anal xadim dahran udimu fii ka sanaay yow daal yaay ko tedd ki man mii maay sab xadim maay ki lay liggéeyal
diirub jamono nag yow lay tagg waaye lu ci gën a doy waar innil xadiimu haysu uqiimu maay xaadim fu ma mën a taxaw ay bal du tee may xaadim jees yu du tee may xaadim karawaas du tee may xaadim fu ma nekk danaa ne yaa gën yow rasulullah bëgg yonent bi nag am personnalité bu toll ni bi mu bëggee yonent bi bàyyiwul yonent bi jaamu yàlla daa bëgg yonent bi di ko roy daa taxaw ci buntu rasulullah di ko fëgg yaa sayyidi yaa rasulullah ya sanadi inni la babakal masul min gharan sang bi ku tedd ki maa ngi ci buntu bi ngir bëgg la am xemmem teef yonent bi nag kàccat na ko loo bëgg mu ne ko laysat liyal yawma haajatun uammiluha si waxti fay ka xafal qalbi wal badani aw ma jënniite ju may foo teg boo tegee ma teg di la roy kon saa kaxtafal muxtafa attaaka annahuma lawlaa nubuwati sa sawbaani xat na saja dafa teg tànkam fi rasulullah teg tànkam sallallahu alayhi amul kenn koy wasiila mit ku dul rasulullah sallallahu alayhi wasilati abdul muxtar sayidina huwa alladi man aba taqdimuhu xufida nee na man sama sëriñ mooy rasulullah mooy ki jiitu ku bañ jiitu rasulullah des nga ginnaaw sama lépp rasulullah laa ko jox bëgguma doom man ahmadu bëggumay soxna bëggumay kër bëgguma wurus bëgguma xaalis sama xol li ci ne mooy bëgg rasulullah mahat mahabati al muxtaara sayidina bil maganiya wal ahlina wal walada dami wa ahli wa awlaadi fidaau lahu abudan qadiman lahu mukkaana li sanada bu rasulullah amoon bor ku koy fay boo gisee sama doom yóbbul sama deret wala ngal naa ba egg ci ne dami fidaau li xuruji damihi wa maradi fidaau daa i jësën rasulullah bu deretam waroon na laal nañ xotti sama yaram sama deret di tasaaroo man Ahmadou Bamba rasulullah bu fekkoon ne daa war a wopp naa ko woppal man Ahmadou Bamba te man bu ma woppee nag bu ma nit wutalib docteur bu ma nit ñaanal tuddal rasulullah ma wér sifaa u jismi wa sifaa u qalbi Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam buubu léppam joxoon nag jumlatu maali wal midaad wal qalam hadiyatun lil Mustafa babi niam sama alal sama lu ma moom lépp jox naa la ko yow rasulullah juttu lahul yawm bi ruuhi wal badan wa waladi wa walidayya fil alam jox naa la sama ruux jox la samay doom jox la samay wayjur lépp yow rasulullah yaa ko moom bi man bi hubbihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa qayala fàtte naa ay jegeem ñaar fàtte naa naari góor fàtte naay xéewal ndax bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daana dama ko fonk nag Muhammadu rasulullah ba bu ñu àndoon di dox maag moom yonent bi ne jëyi tànkam ba koo teg ci dig wala jiit wuti tànkub rasulullahi wala jaan jëm ci tànkub rasulullahi sëñ Tuubaa nee na du ma toppale yad wa du ma jël yad wa di faxas du ma dàq jiit ja waaye xat jil wiqaayatu li rijlil mujtaba min shawkil ma yudahu aqraba bu ma séenee dégg na coll jëm ci tànkub rasulullahi sama lex bi laay gaaw dëpp ko ci rasulullahi joggi ca ba ca des allahu akbar bu ma séenee jiit ji lex bi laa ciy dëpp sëñ Tuubaa nee na rasulullahi maa ngi moom mun bokkoon jamono du taxaw may taxaw du toog may toog ci suuf qad di jaxaltuhu turaaba naalihi yaa laytani lahidani bi fadli bu rasulullaay taxawee coroon ndëggul dàll walaay dugal sama lex mi man Ahmadou Bamba foofu laa teg rasulullaay sallallahu alayhi wa sallam jël guddeem yëpp di ko tagg bëccëgam yëpp di ko tagg na yonent bi danaa la tagg def ko bor boo xam ne maa ko gàlloo danaa la tagg def ko addiyee yoo xam ne maa ko gàlloo di la tagg du bor du addiyee coobare woon at bu jot nag ma jébbal la aboukaari sana njege paar yi tagg war ma jooju mu am ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ni mu koy taggee ak melokaan bi mu la koy jàngale tax mu ne at bu jot war na ala man alayya wa lastu sadiya lahu kulla aamin hadaya madiya lil mustafa al karimi fi kulli sana alayya amdahun tura mustahsan jël ak dundam séddale ko ñaari xaaj juróom benn weer yi day tagg rasulullah juróom benn day julli ci moom maa la ko wax bu weeru muharram teroo diw tam xarit tasidi gum tagg gum bind rasulullahi la madatu xayral xalq min al muharrami ila intisaafi al ami sa takarrum bu weeru rajab sosoo lu mu def julli la lahu salaati wa salaami min rajab li xatmi sil xijjati ni'mal muntajab ba mujj mu gola baale lépp na nifaali wa ibghaa'i wa tawsi bila adam bi kaw nii qadiim al mustafa tatabayyan sallallahu alayhi bëgg rasulullahi tax ay këram gent en 1895 bëgg sëñ Tuubaa tax mu bëgg rasulullahi tax mu tàggoo ko njabootam xusuuri qallat wal ahlu anni tafaaraxat li maddaxi alladi anxul madihu xasiiru sallallahu alayhi sëñ Tuubaa nee na sama kër yëpp gent na sama njaboot yëpp tàggoo nañ lu ma ko yóbbee tàgg rasulullahi te lu ma ko nattal rasulullahi mu gàtt noonu la bëggee rasulullahi bëgg ñooñu rasulullahi bëgg léppi rasulullahi sallallahu alayhi wasallam bëgg dëkkub rasulullahi sëñ Tuubaa amul lu mu denc li mu tagg yonent bi ku tagg lu tol noonu rasulullahi amul sallallahu alayhi te ku ci mën a corriger virgule amul sallallahu alayhi da nga naan 7 tonnes nangam ci li mën a dégg waxtu wu ne te nee na bu may tagg rasulullah bu ma sëppee xalima gi teg ko ci daa ji teg ci kayit wi di bind boo doon jël lor yi gën a metti di ma ko teg di ma teg musiba yi gën a diis bég gi rasulullah di bég ci mbind mi may bind mooy fàtteloo li ma nasaraan yi noonu di teg ci daxa bi daa di qadaa xaaji li xidmati man tabshiruhu
daral aadaayi ansaana rasulullah la bëgg ba muy léppam moom Serigne Touba koo xam daana jënd ay rasul yii ngir lan dégg turu rasul rek sëñ bi di ko jënd la ilaha illallah ba muy jógee ca géej ga gis nga bato ba bañ ñëwee bato bi rasul yàlla tudd mu ne naa jël bato boobu mu andi ma ngir rasulullahi ñoo bëgg sallallahu alayhi wa sallam bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tax lu mu am tuddee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bëgg yonent bi ba mu jaral ko waxtoo mu nekk guddeem gu nekk bëccëgam gu nekk yonent bi rek lay dàkk na ko ay waay aka neexoon nga gelmatuma rek xool waaye xoola bu koy tagg ci ni mu koy bere demal ci muqaddamatul amda fi mazayal miftah tànnal benn buntu nabiyun rasulun xayru abdin wa sayidin xalilun habibun mislahu laysa yu'dal xoola loolu lu waaye tagg ci rasulay da tabi ci biir nabiyun ka yàlla solo rasulun ka yàlla yónn xayru abdin gën gi jaam baa ngi nii sayidun sang baa ngi nii yow yaay koo xam ne mislahu laysa yu'dal ku mel ni yow kenn mësu koo danoose ci kaw suuf ku mel ni yow kenn mësu koo yëg tudd ku mel ni yow kenn mësu koo wax moo tax man shakka fii taqdimihi fa jahilun wa jahidun wa gafilun wa zahilun ku sikk sàkk ne rasuloo jiitu ab dof nga wallaay yaa torox yaa gàcca looloo tax mu ne képp ku nunguwul ni rasulay mel doo xam samay teggin man Ahmadou Bamba kooku mooy digganteem ak alayhi salaatu sallallahu alayhi wa sallam ak Muhammad bi tey